internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey jeudi di 24 novembre 2022 ñu tàmbali kook yéenekaay bi di Vox Pop moom nag daa fësal ci xëtu mu njëkku hôpital Aristide Le Dantec ak nag defar bañ koy defaraat ñu ne nag 3 hectares ya des ba fi mu nekk nii nag kenn jaayagu ko ñëwaat nañ itam ci Mame Mbaye Niang mi nga xam ne nag porte na plainte kii di Ousmane Sonko ci mbirum 29 milliards yu Prodac yooyu nga xam ne njiital Pastef da ko cee tuumaal. Stade yéeni kaay fësal ci xëtam bu njëkk match bi nga xam ne suba war nañ ko jongante suñu diggante Qatar mi organise sax coupe du monde bi ñu ne nag Krépin Diatta Boulaye Dia ak Ismaïla Sarr jot na ñu wane seen ko njàmbarte ñëwaat nañ itam ci Aliou Cissé ñu ne daal li nga xam ne moom mooy équipe ba mu njëkkoon teg kon ci match bu njëkk ba sax du ko changé. L'observateur fësal ci xëtam bu njëkk réeruk ñaari takk der yooyu nag ñu ne nag am na daal ay révélation yoo xam ne kon def nañ ko ca ñu ne nag marine nationale am na benn corps boo xam ne kon ab néew gis nañ ko ci ndox mi wante nag identifié guñ ko xamaguñ ko mu doon. Les Échos fësal ci xëtam bu njëkk état bu Sénégal ak nag li mu taxaw temm ngir jàmmaarloog defkatu ñaawteef yi nga xam ne yenn saay sax dañuy jëfandikoo ay ngànnaay di sàcc ak agressé ñu ne ñoom nag dàquñu dara pour jàmmaarloog defkatu ñaawteef yooyu ñëwaat nañ itam ci préparation pour match ëllëg bi ñu war a dajeek Qatar ci coupe du monde ñu ne nag Abdou Diallo dellusiwaat na ki nga xam ne moom mooy Bala Touré it dañ ko ber mu entraînement. Enquête fësal ci xëtam bu njëkk rapport IGE bu affaire Prodac ñu ne nag Mame Mbaye Niang porte na plainte njiital Pastef Ousmane Sonko mi nga xam ne kon da ko doon tuumaal ñëwaat nañ itam ci Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne nag teg nañ ko loxo tey jii mu war a jàkkaarloog procureur gannaaw wax jam waxoon nag ne dañoo war a distribuer ay préservatifs ci lii di jumaa yeeg jàkka yi ñi nga xam ne nag ñooy waa ONG Jamra porté woon ko plainte. Source A fësal ci xëtam mu njëkk coowal suuf ñeel 46 parcelles ci commune bu Tivaouane Peulh ñu nekk nga xam ne nag moom mooy maire ba convoqué nañ ko fële ca dikk ba déglu ko ñëwaat nañ itam ci réeruk gendarme yi di Fulbert Sambou ak Didier Badji ak nag ay révélation yoo xam ne def nañ ko ca fi mu nekk nii seeñu ñooñ taxawaay ya ñu am ak it ñi nga xam ne ñoom ñooy l'armée bi jéego yañ cay def. L'info fësal ci xëtam bu njëkk mbirum 29 milliards Prodac ya ñu ne nag Mame Mbaye Niang contre attaqué na porte plainte Ousmane Sonko mi nga xam ne moo ko doon tuumaal wante it mbirum Cheikh Ahmed Cissé mi nga xam ne kon jàpp nañ ko gannaaw nag ñu koy tuumaal mbirum attentat ak outrage public à la pudeur. Le Quotidien fasal ci xëtam mu njëkk ba léegi gestion des domaines communautaires mbirum Prodac ñu ne nag Sonko mu attaqué woon Mame Mbaye Niang daal fi mu nekk nii Mame Mbaye Niang tontu na ko nee na nag dina ko porte plainte moom Mbaye Niang nag mu ne amul benn rapport boo xam ne da ko épinglé. Réew mi Quotidien nag fasal ci xëtam mu njëkk mu ne gannaaw plainte yi nga xam ne Jamra amaloon na ko ki nga xam ne nag mooy Cheikh Ahmed Cissé teg nañ ko loxo ñëwaat nañ itam ci mbirum Prodac ak 29 milliards yaa ngi ciy tudd ñu ne nag Mame Mbaye Niang porte na plainte Ousmane Sonko. Libération fësal ci xëtam bu njëkk réeruk adjudant chef Didier Badji ak nag kii di sergent Fulbert Sambou ñu ne nag am na ab niiw boo xam ne kon gis nañ ko ci ndox mi ñëwaat nañ itam ci daal la ñuy wax ne kon disparition volontaire maanaam daal ak réer goo xam ne tayaf la ñu ne nag boobule mbir fi mu nekk nii teggi nañ ko teg fële di xool nag kon ana lan moo waral dëgg ñu réer. bés bi le jour fësal ci xëtam mu njëkk l'armée nationale ak nag ab opération bu ñuy wéyal fële ca Casamance ci nord Sindia ngir nag yàq fa ay toolu yamba ñu ne nag jot nañ fa jàmmaarloo ak i rebelle ba sax am ñaari si am ay gaañu gaañu. Tribune yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk procureur ak nga xam ne nag moom mooy juge bi ci mbirum Papa Alé Niang ñu ne fi mu nekk nii nag ñu ngay seet ana ñan ñooy source journaliste bi doon ko jox ay information ñu ne nag ci loolu sax sàkku nañ waa Sonatel ñu dimbali leen ca. ñëwaat nañ itam ci mbirum Karim Wade mi nga xam ne 2016 ba léegi mu ngi fële ca Qatar ñu ne nag dellu seem fii ci Sénégal ñu ne nag beneenub dil la boo xam ne daal lii di nguur gi teg na ko ci kaw peuple bu Sénégal.
L'As Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ubbiteeg université Amadou Mahtar Mbow ak nag li ñu war a jooyantiwaat la poste wante it jàppale gi ñu war a jàppale ñii di personnes handicapées ñu ne nag Macky Sall dafa bëgg a évacuer li nga xam ne moom mooy dossier yi traîner. fësal nañ itam ministre des finances di Moustapha Ba muy xamle ne état bu Sénégal recruté na lu toll ci 20 126 agents de santé wante it suñu gaynde yi nag fi mu nekk nii taxawaay bi ñu war a am gannaaw bi nga xam ne nag ñu ngi war a tase ki nga xam ne moo organisé coupe du monde bi suba. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk assemblée nationale mu ne nag falsification bu règlement intérieur ba ak li nga xam ne moom mooy ay scandale trafic faux billets passeport diplomatique loolu nag tax ba ñu ne fi mu nekk ni kon assemblée nationale coow topp na ko. fësal nañ itam Mame Mbaye Niang ak mbirum Prodac ak plainte ba nga xam ne it amal na ko jëmale ci Ousmane Sonko mi koy tuumaal. Le Soleil yéen kay fësal ci xëtam bu njëkk nañu war a jooyante lii di société nationale bii di la poste mu ne nag nguuru ko Sénégal mu ngay gaawal mbir ya ñëwaat nañ itam ci jongante bi nga xam ne war na am ci diggante Sénégal ak Qatar ci coupe du monde ëllëg ak nag ana yan réglage la kii di Aliou Cissé war a indi. lii quotidien fësal ci xëtam bu njëkk ab jàngat boo xam ne BOSPSE ñoo ko amal. ñu ne nag réewum Sénégal ci zone UEMOA mooy dëkk bi nga xam ne moom la ci ndóol gën a ñàkk a sonal fësal nañ itam kërug liggéeyukaay bii di APS ak nag ka fa nekkoon directeur général di Thierno Birahim Fall Macky Sall tekki ndombol tànkam ka fa wuutu di Thierno Amadou Sy. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk gereewu ñaari fan boo xam ne boutique yi tàmbali nañ ko ba suba tey bi ñu ne ñoom nag taxaw nañ temm ngir defanteeg kii di Macky Sall. ñëwaat nañ itam ci gayndey Sénégal ëllëg match bi war a am suñu diggante Qatar ci coupe du monde ñu ne nag ana ban point lañ war a teg ngir mën a gagné boobule match.